Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rek la dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul yuusaa biha aw dayn bokki jullit yi ginnaaw bu ñu sante yàlla noo ngi dellu siwaat di tuubal borom bi di sàkku njégbalam di ñaan mu saxal nu ci njubam gi te mooy sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bokk yi tomb bi ñu bëgg waxtaane tey tomb bu am solo la ndax day wane rek ne lislaam daa bëgg nit ki defaru moom ci boppam defaru gi nag diggam ak boroomam moo ci jiitu waaye diggam ak nit ñi seqal penc mi it ñoo ci topp loolu moo tax bàyyiwut benn tomb ndax dafa am lu am solo loo xam ne danañ koy faral dégg ci jamono bi ñu toll ñenn ñi di ko wax ñu di ko tuddee économie solidaire muy baat bu xew ñu ñenn ñi di ko wax ñi nga xam ne ci wàllu koom-koom la seen xam-xam màcc bokk yi loolu lislaam joxe na ci ay bind yu yaatu yoo xam ne day mel ni nag niñ ko war di nafare ak di ko dundal loolu moom xaw naa des xam ngeen ne bokk yi li ñuy tuddee solidarité te mooy bàyyi xel ñeneen ñi loolu dafa bokk ci li gën a rëy ci ponki lislaam yi yéen ñëpp dégg ngeen ko azaka ci ponk yi la bokk te li ko tax a jóg mooy loolu mooy solidarité ndax nag su solidarité amul ci ab penc mi nit ñi ni ñu war a ànde ni ñu war a booloo ni ñu war a yëgantee dana des lool te dana bari ay feebar yu bari yoo xam ne itam dana bari tasaaroo ci penc mi ndax kenn ku ne da nga yëg ne kenn bàyyiwu la xel moo waral chômage bu amee criminalité ñoo ànd néew doole muy pauvreté bu amee itam ànd na ak loolu kon penc mi pour mu jag faaw solidarité am ci loolu moo tax lislaam def ko ponk ni mu defee julle ponk noonu la defee azaka muy ponk muy wane ne jox na ko cër bu rëy waaye nag dafa am yeneen i jumtukaay yu dul azaka ndax day mel ni azaka li ci ëpp par at lañ koy def bu dee ci alal bu dul loolu xëy na boo mbayee ba góob waaye dafa am yeneen i yoo xam ne nag ci wàllu solidarité la bokk te bari lool te ñu bari sax duñ ci yëg loolu bokk yi li ñuy wax waqfu ci solidarité la bokk xëy na du ñàkk ñu dellusi ci beneen bis kafaaraat yi ngeen di dégg boo defee nangam da ngaa war a kafaara nangam la ci ëpp am na lool koor lay doon waaye léeg-léeg alal lay doon la ca des itam mooy nisër nit ki mën naa wax ne masalan ku doon bëgg a def diplôme sàngam ne yàlla de su ma mayee diplôme boobu wala su ma mayee doom danaa def nangam muy lu baax loo xam ne da nga ko bëgg a def yooyu yu am solo la te day mel ni dañ ko bëreetul léegi maye itam ci la bokk dimbale say bokk itam di leen dundal loolu ci la bokk ci solidarité bi la bokk ci li yàlla digle bi ci des nag nga xam ne tey ci lañ bëgg a taxaw mooy li ñu tuddee ndénkaan bokk yi ndénkaan mooy loo xam ne jullit bi balaa faatu day wax ne dama bëgg su ma fi jógee sama alal sàngam nañ ma ko defal nàngam fii nag bala maa sori damay taxaw wax ne am na aslëf ci sunu aada loo xam ne dëppoowut ak diine te danañ koy faral di wax am na ñoo xam ne dañ naan waxi ndund bu dee bu wéyee waxi deekoon bu wéyee
ña dund ñoo ko wéyal loolu de bokk yi loolu du lislaam de ndénkaan ci la bokk. yàlla mi digle ñu séddale ndono li moo digle ni nit ki sañ na bala mu fee jóge mu wax ne lii moom bu mu bokk ci li ñuy donn waaye lii nañ ko féetale fenn danañ ci ñëw. dafa am ñaari sart rek yoo xam ne kenn ku nekk ci noonu war na koo téyewaale. benn bi mooy lan mooy ne sañoo fekk koo xam ne day donn nga féetale ko li ngay wax ne boo fi jógee nañ ko jox. xam ngeen ne loolu su amee ay jafe-jafe lay indi mën naa andi noonoo ci biir famille bi mën naa andi yu baree bari ndax fekk koo xam ne itam bu nit ñi amee cër mu am ko ba pare nga defal ko leneen ca wet ga loolu sa ginnaaw faatu moom wasiya mënta dugg ci buntu wasiya. ba ca des itam mooy li nga wax mbaa bariwut ba ëpp nag mbaa bariwut ba ëpp ba nga xam ne mën naa xañ ñi war a donn ba seeni ndono di tuuti loolu nag lislaam da ko waxu ko noonu bàyyi waaye da lay wax ne alal ji boo ko séddalee ñetti xaaj bu mu ëpp benn xaaj ba ceer bi. kon bokk yi ñiy wax ne waxi ndee bu saxee ndund yaa ko fa cee bàyyi dañ xam ne loolu du lislaam. ñaari sart yii mooy li nga xam ne daal ki koy def moom lañ koy wax ne ko faaw nga bàyyi ko xel. bokk yi kon dénkaane te mooy al wasiya mooy ne ki am alal ji sañ na cee wax ne nañ ma joxal lii miskin yi sama bâtiment bi bu ko kenn donn dama bëgg li ci doon génne bu fekkee dama ko doon def luyaas nañ ma ci joxal kii nañ ma ci joxal lii nañ ma ci joxal jàkka ji lii nañ ma joxal sëñ daara bi lii nañ ma joxal sama mbokk sàngam lii. te bu ñëwee ba ci kanam da ngeen xam ne lislaam xereñ gi mu xereñ ci ndax yàlla moo bind ni mu xamee doomu aadama moo tax bàyyiwul benn wàll. te loolu nag ni ma waxoon sànq sañees na ko ci kër yi sañees na ko ci li ñu tuddee morattabaat te mooy salaire yi sañees na ko itam ci jariñoo wane ne fii dama bëgg di sama mbokk sàngam sama xarit sàngam kër gii moom laa ko na fi dëkkee xëy na mayoo ko sax waaye da nga ne na fi dëkkee bu la neex it kon nga ne bu ma fi jógee nañ ko jox. kon mbokk yi dénkaane bunt bu yaatu la pour ñi nga xam ne yàlla may na leen ñu mën a def li ñuy wax solidarité ak def lu baax. mbokk yi kenn ku nekk ci noonu dana seetlu ne léeg-léeg nga am sa mbokk mu baax moo xam ne fi mu la féete léeg-léeg am ñu la gën a jege lool ba boo fi jógee ñoom ñoo lay donn te féete wuñ la fa. dana am kenn ku nekk ci ñun dana ko gis léeg-léeg itam mu am yu baax yoo daan faral a def yoo xam ne ni ma ko waxee woon sànq jumaa sàngam daara sàngam nit sàngam day mel ni soo deful lii may bëgg a wax lii ñuy waxtaane tey boo ko defut soo fa jógee rek moomu mbir moom jeex na de sañatuñ ko soo deful wasiya bi moomu mbir moom jeex na ka doon jariñu ci yow dootu jariñu ci yow moo xam nit la moo xam ab fondation la wala nit wala lu mën a doon te bu boobaa dana bari ay jafe-jafe yoo xam ne mën naa feeñ ca ñooña wala ca loola boo ca dollee nag ne soo fi bàyyee alal ji bañ séddale ko ñiy donn saw yiw nag jeex na te mënoon ngaa wax ci wasiya bi loo xam ne mooy tax ba àddinay tukki yow li fekk loola nga fa mu doon aw yiwu lay fekk fa nga nekk
bokk yi lu mel nii dama koy faral di wax léeg-léeg ma dégg borom alal bu génn àdduna léeg-léeg sax ñu ne amul doom mu mënoon a def lu mel nii ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne bu fi nit xasee jóge nag lu mu doon def ci lu baax jeex na waaye am na yu mu ci génne woon waqf bi may wax ci la ak loo fi bàyyi ci lu baax waaye itam nga bàyyi fi njaboot gu baax waaw koo xam ne yàlla mayu ko njaboot mu bàyyi fi ay alal yu dul jeex wax dëgg yàlla waroon naa mën a wax ab ceer ci alal ji ne nañ ma ko defal fii ci miskin yi dimbaleel ma ko ñii ak ñii sama mbokk sàngam ak sama mbokk sàngam rawatina koo xam ne féete woon na la ci sa dund fu sore sori kon mbokk yi ñaari tomb la def lu baax la waaye itam dimbale koo xam ne nii sa mbokk la wala sa xarit la te am na fu mu la féete loolu ci la bokk mbokk yi kon xam nañ ne soo gisee xikmatu wasiya moo di ne adduna bi léeg-léeg nga séq ci nit ñoo xam ne ni ma ko waxee woon sànq mën naa doon say mbokk mën naa doon say xarit wala say wëllëre koo xam ne mas na laa féete fu baax ba nga jaaxlee te ba léegi fayegoo ko dara defalagoo ko lu sedd sa xol ci loo xam ne méngoo na ak fam la féete woon am na koo xam ne mas ngaa jaaxle lool mu taxaw la moo ne boo fi jógee boo fekkee dafa li may wax loola moom jeex na kon bokk yi buntu bii daal bu mat di waxtaane la ndax bariwaana ñoo xam ne umpule ko tax na ay yiw yu bari ne ci seen kanam man nekk luy wéy ba faw te ñoom ñu sàggane ko ba mu wéy ba nga xam ne bu ñu fa jógee alal ja njaboot gi rek lañ koy séddale mu jeex ku ci nekk nag yaa xam ak ca la yàlla xiir wala la sa bakkan xiir boog kon mbokk yi yooyu yëpp ay buntu la yoo xam ne mat nay waxtaane yàlla na yàlla déggloonu lislaam saxal nu ci ak njubam mboolem li nga xam ne itam mooy lu baax te ay yiw mu xiirtal nu ci jox nu kàttanu mën koo def te buñ koy def itam jëmmum rekk tax ñuy ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu sàmmal nu sunu réew sàmm kilifa yi diine yi te mboolem li ñu mébét ci lislaam te bëgg koo def yàlla na sunu borom defal leen tawfiix ñu def ko te ànd ko ñu ko war a àndal di ñaanal te ñooñu kenn jiituwu ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa yàlla na yàlla dolli ko wér dolli ko kàttan te ba mu àggale naal yi mu naal yépp yàlla na ko sunu borom mën na ko yàlla na ko yàlla def. bismillahir rahmanir rahim. tabbat yadaa abi lahabin wa tabb ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الغر الميامين. أيها الإخوة المحسنون، الوصية باب واسع للأثرياء لتحقيق التكافل وعمل الخير، وقد يجد الغني أقارب من غير الورثة تتحمل تكاليف معيشتهم ومؤسسات خيرية أنفق عليها طول حياته، وإذا لم يقم بالوصية قبل الوفاة فإن هذه الجهات كلها تلحق بها أضرار مالية خطيرة. أضف إلى ذلك أنه بموته ينقطع عمله بتقسيم أمواله على الورثة، ويجب على صاحب المال أن لا يحرم نفسه من الخير. ومن ناحية أخرى نرى أن من حكمة الوصية أن من الناس من تدعوه ظروفه وصلاته بغير أهله وأقاربه إلى الرغبة في مكافأة من أصدى إليه معروفا أو مجازاة من أعنه في حاجة وفرج عنه. Bienvenue sur la chaîne YouTube Belel TV. dal leen ak jàmm ci seen chaîne YouTube Belel TV di chaîne bi jug ngir l'islam ak liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul. daw leen gaaw abonné te partagé ndax nag chaîne bi njëriñ rekk la. dañ kumpa jeex na ak Belel TV di chaîne bi jug ngir liggéeyal Serigne Touba Khadim Rassoul.
بخطي يزيل كل